positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bi fi indi fii si réew mi. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi koy moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw na leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. mais dama wax ni. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi mais bii. waaw weddi gis bokku ci. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. gaa yéen a ngi gis noonu ñu ngi sëf ñooy nii Galla Mor Kang Kang di leen jëlal première image bi ngeen ko noonu commencé nañ ci musique bi gaa yi ngi sëf am na lu mu jël yenu benn brique daal di koy dugal ci biir loolu yëpp nag ci ay xeetu def la ci wàllu làmb ay gis trompeur 2 moom laa jàppar loolu noonu parce que gaa yaa ngi noonu ci buntu gàll bi supporters yi ñëw nañu supporters yi commencé nañoo ñëw ndànk-ndànk ay lamb ay Mor Kang Kang Diop 2 ndax Diop 2 day conserver première défaite sam tey wóoruma de yàlla moo xam ndax Mor Kang Kang day marqué 12e xaw ma 13e victoire am wóoruma de yàlla moo xam ay ci kanam tuuti dina leer ay lamb daal mooy lamb maa la ko wax de si daa ngi noonu sol bi Mor Kang Kang bu rafet ndeysaan ne ci waajtaay ma nga noonu nee naa leen
gaa ngi noonu di saraxe ay ndox. Guys, Mor a ngi noonu Mor Kang Kang génn na waay Bambo la solution mi ngi noonu Mor Kang Kang waay Bambo la solution Mor Kang Kang ngi noonu waay laay lay la laa waay Diop doo waay tey nga dee waay Diop doo waay foo ne Mor Kang Kang ngi noonu la séant di boole yi noonu ci buntu kër bi waay gaa yaa ngi koy yuuxu laay lay la laa ay tey la tey waay Mor a ngi noonu Mor a ngi noonu gaa yaa ngi koy ñaanal gaa yi tapoté leen ma live bi Mor Kang Kang waaw waaw yëkkati na xale bi Mor Kang Kang fom na xale bi dafa mel na xaleem la Mor Kang Kang ngi noonu waay Mor a ngi noonu waay gaa yi Mor a ngi noonu laay lay la laa ay tey Ndiaye production waay Ndiaye production laay lay la laa waay Mor Kang Kang waay Kang waaw déggal xale li ñu way Mor a ngi noonu génn na safonteeg supporter yi Mor Kang Kang dugaat na gaa yaa ngi noonu yéen taxaw benn bant buñ def lu banaa la yor Mor Kang Kang ngi noonu taxaw waaw yat bi mu yor lépp lu banaa la ay Mor Kang Kang waay Mor Kang Kang ngi noonu yor téléphone am la ilaha illallah mi ngi noonu waaye Mor Kang Kang waay borom feccal kelemale bool bu mag baa ngi noonu la ilaha illallah ay Mor Kang Kang waay la ilaha illallah Mor a ngi noonu la ilaha illallah ay Mor Kang Kang waay ay Mor Kang Kang waay nee naa la lépp fii lay leere Mor a ngi noonu taxaw la ilaha illallah Mor Kang Kang waay borom feccal kelemale ngi noonu la ilaha illallah Mor a ngi noonu ci buntu kër bi Mor a ngi noonu ci buntu kër bi gaay yi partage leen live bi Mor a ngi noonu di wax ak gaay yi wisee ci Mor a ngi noonu waaw Mor a ngi noonu di ree rek borom feccal kelemale la ilaha illallah ay Mor Kang Kang waay Mor Kang Kang waay Mor Kang Kang ngi noonu Mor Kang Kang ngi noonu la ilaha illallah Mor Kang Kang ngi noonu la ilaha illallah gaay yaa ngi wax ak moom moo tey lii la génne tey benn bologam la def la ilaha illallah Mor Kang Kang ngi noonu la ilaha illallah Mor a ngi noonu gaa yaa ngi taxaw noonu am di jàmb yeeg yëpp Mor Kang Kang waay mi ngi noonu de tey lii la maye tey lii la war a jëflanteeg Diop 2 tey Mor Kang Kang lii la war a jëflante ay waay Mor waay Mor dafa mel ne li muy dégager nii confiance la de Mor li muy dégager nii confiance bu rëy la waaw Mor Kang Kang waay la ilaha illallah ay Mor Kang Kang waay Mor a ngi noonu am na lu muy def ay débat def lay def day saraxe Mor a ngi génne sarax
non combat bi dafa nekk combat bu doy waar boo xamante ne nii doo bàyyi benn détail combat bi doo bàyyi benn détail moo tax moo rek ñu noonu di génnee saraxam waaye nee naa la tey ku dem yëmbal xam nga ne lépp ma ngay neex waaye Colobane fii moo rek ngi fi gars yi partage leen live bi partage leen ma live bi laa ilaaha illallaah ay Mor Kang Kang waaye mi ngi génne ay mbuus laa ilaaha illallaah yor na layu bi ab layu la yor noon di ci ñaan laa ilaaha illallaah jublu na côté bu ne laa ilaaha illallaah ay Mor waaye Mor ay Mor dugaat na Mor a ngi noonu di dugaat ci gàlle bi gàlle Mor Kang Kang laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah ay Mor waay gars yi nee naa leen partage leen live bi ay Mor Kang Kang ngeen leket yaay noonu gaa yi ngi ci bagage yi mystique Mor génn na léegi ba dugaat tey Mor noo di waajalee si nawet bi. ndam rek soobee yàlla. pare ñu toog. mais tey borom soo bi ngeen amoon xewal. na borom laaxul ñu dool ñu dëkk. ñoo moom soow ñoo moom laaxul. lépp ñu lay jox. lan lañ mën a xaar tey si kaw bi. lépp lan lañ mën a xaar. comme. ah est-ce que mais est-ce que bilaay nu mu def day daal. xob bi ñoo ko xam day jël. am na ku ñëwaat de. waaw ñoo ne ñoo moom tam. ah. dina leer si kanam. suñu code 30. dina leer si kanam. waa jee ngi suy. mu ngay suy. waaw ngi suy ndeysaan. ne añi mais añi teel na de 1 heure tey bii làmb gis nga génne na añ bi tegal na coach bi journaliste yi ñu ngi laaj gaa yi génne añi yaa nga noonu xam naa moo dafa bëgg a teel a dem stade ndeysaan gaa yi jox nañ journaliste yi añ boo jël gaa yi jox nañ journaliste yi añ waay gaa yi jox nañ journaliste yi añ fii ci Colobane ay Mor ne ko hey Mor mais gars yi seen añ yi teel na pare ah 13h. boo xamante ne bii lay ñaar.